non lañuy dundé ak mom 4 mois do ci mon dara dañu son buñu xamone tay ji dañ fi ñew personne ressource yek ñep dinañu genn ñu waxtaan buñ fi doon def sax 30 minutes ñu waxtaan carte bi problème kessé kessé la ndox amo fo deug sax porte porte problème bu baax nga vraiment mo fi ñew suba ñu ci jappal suba ngor depuis premier pluie la ñew fi wom ma genn fekk muy fous mom sonna amna lu population bi bëggono def ganaw yalla mom mo tax ñu bayyi ko parce que fi dañu son fois yi day genn ken mënatu len tenir bu ngeen duggon fi ngeen gis carte bi dafa yaq d'après investissement yi ci def yeb bâtiment yi ne et tout mais carte bi dafa yaq route centrale tali principale ba ngi ni route bi mo dem fuy dugg ci quartier bi fa nga jaar mais tay amatul yoon bo wacce tali Coumba Diagne bi do dem bu doon suñu sago ñu am assainissement parce que xam nañ ni li pompe yi sax ren benn pompe bi lañ amagul ren quartier bi amul dara ci assainissement amul dara ci assainissement donc vous avez les forces dans la